noonu la ñuy waxee chaque jour dañuy gis ay profils yu yees yoo xam ne lépp rek ngir Sénégal tey ñu am ku ñu war a taxawal di ko nuyu di la nuyu ci en travers télé yi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ak yow bàyyi la nga Ndiaye Rambo ñu ngi lay nuyu bu baax a baax ci en travers micro yi nga xam ne ñoo la déglu tey ji woote bi nga xam ne moo di président Ousmane Sonko woote bi mu woote nga ñëw tey lan mooy sa gis-gis ci woote gi ak nag ngeen préparé lii bi di bis le 8 bi. waaw sant yàlla ginnaaw bu ñu leen siyaaree yéen ñëpp caméraman yi ak yow mi nga xamante ni yaa ma dékk micro yi di leen jaajëfal parce que nag wax dëgg yàlla yéen mën naa ne bis bi mën nañ leen ko jël rek tuddee leen ko parce que nag wax dëgg yàlla yéen journalistes yi yéen a ngi ciy def liggéey yu am solo ndax wax dëgg yàlla du ñàkk am na leneen lu ngeen waroon defi mais lii wane na leen ni yéen réew mi moo leen ñor Ousmane Sonko nag benn jëmm la boo xamante ni yàlla suñ borom moom moo ñu ko naqal ki nga xamante ni nag yàlla moo ñu ko naqal duñ def lu dul ñun ñi nga xamante ni ñun tamit ay doomu aadama lan ñëw di ko soutenir parce que nag lekkul naanul nelawul ku ne xam na ni sonn te ginnaaw yàlla kenn waralu ko lu réew mi ñun askan wi. comme que ñun askan wi nag ñun ñoo ko waral wax dëgg yàlla duñ def lu dul Ousmane Sonko bu wootee bis bu mel nii ñun duñ def lu dul takk ci rip. ginnaaw takk ci rip boobu li ngeen dégg ay message yu bëri ñu koy jàllale ci ñoom mooy am instant yi am na leneen waroon tal lu dul ay woote la witt ñi ku nekk coow lu nekk nga koy dégg en tant que yow sa patriote bi nga doon ndax woote bi dafa jot na wala tamit dafa waroon xaar ba si kanam. waaw mais lan moo xew ci réew mi ba Ousmane Sonko war na tal leen lu woote lan mooy loolu Ousmane Sonko ay mintaam la woo di sénégalais la woo ne leen kaa leen ñu waxtaan ci réew mi xam nga politique nag des fois day laaj bu fekkee da nga daan woo nit ñi di wax ak ñoom ñu lay déglu di la déggal ba yàlla dogal tey jii tamit mu jotaat nga woote jot na Ousmane Sonko bu wootee fii teewul liggéey bi mu ngi dox de fii da nga fay gis benn ministre da nga fay gis benn député parce que ñoom ñu ngi liggéey seen liggéey DG yeeg seen bureau de liggéey ministre yeeg fi ñu war a liggéeyee comprendre na ñun ñi nga xamante ni nag war nañ ñëw bale ñi fi war a fanaan fi ñii di raxas ñii di bay ñii di ñi et cetera yow yaa ngi fi am na loo xam ne yow mën nga ko waxal sa bopp est-ce que lii mën na tee réew mi dox lii dafa bokk ci liy doxal réew mi waaw noonu la demee. maa amoo leen njàkkare ak tiis ci le 8 bi nga xam ne woor nañ ko opposition bi woot nañ ko pour contre pouvoir pour contre li nga xam moo di terrain bi. kan la. ma ne opposition bi nga xam ne woote nañ ñoom pour contre fi nga xam moo di Mermoz pour le 8 bi. opposition amul Sénégal yàlla dogal na ñun ñooy suñu opposition bopp léegi Ousmane Sonko man maay opposition am. te man fii laa woote le 8. yàlla dogal na ma ni Ousmane Sonko man maay opposition am te man fii laa woote le 8. ñu woote contre ay coalition lañ de. waaw moom laa la expliqué dégg nga wax ji nee naa la opposition amagul Sénégal lu mel ni opposition nag am na fi tur bi. mais wax dëgg yàlla boo xoolee bërki démb ñoom dajaloon na ñoom ñëpp laa wax nag ñoom ñëpp a dajaloo xoolal li génn loo xamante ni bu feesee pantret feesul saal te ñoom ñëpp a woote kon nag doole yemul dafa am loo xamante ni mbiru suñu borom la Ousmane Sonko yàllaa ñu ko naqal mu doon mbir moo xamante ni wax dëgg yàlla Ousmane Sonko daal li ma la wax rek man maay opposition am te man mi nga xam man maa koy opposé fii laay ñëw la 8 incha allah rabbi waaw. Aliou Ndiaye tout d'abord maa ngi lay nuyu. ñu ngi lay siyaare. Ndiaye ñu xamee ne ci show bi ngay ànd ak Wally Ballago Seck. léegi doon booy. mais aussi gis nañ ne ci biir Pastef nga nekk patriote. tel sorte. maanaam ngay dund show bi ba pare dundaale li nga xam ne. est-ce que ça te fait waa show bi ñu ci bëri ñoom nangu ñëw bokk politique mais yow nga bokk à la. waaw man nag avant tout man avant Wally man nekk naa Ndiaye Rambo man simbkat laa simb naa fu ne ci àdduna bi drapeau Sénégal. jël naa ko yóbbu ko fu ne ci àdduna bi man dama bokk ci jeunes yi nga xamante ni wax dëgg yàlla fu ne yóbbu naa ko aar kon nag bu demee ba yàlla dogal may ànd ak Wally Seck di doomu réew mi bëgg jeunesse bi Ousmane Sonko ñëw di doomu réew bi bëgg réew bi du ma def lu ànd ak Ousmane Sonko. mais aussi yaakaar nga ni show bi bu njëkk bi nga xam ne moo fi amoon ak ñoom Ousmane bi ñuy ñëwee est-ce que ça devait pareil parce que bu njëkk gis nañu artistes yi maanaam kenn ku ne da nga amoon foo clan foo far di am koy opposé mais jamono ji gis nañu artistes yëpp kenn ku ne sa liggéey nga nekk tey ñoom ñëpp sax am nañ fu ñu far peut-être xam nga silence rek am na foo far dafa fekk ni nguur gi fi jóge jamono jooju ay naxaate la woon bii nag du naxe bii réalité la. réalité nag boo ko gisee yow bu fekkee yow artiste nga
nga gis réalité dafa am nooy duggee ci réalité mais mënoo jékki-jékki rek ne ci bëxëñ parce que yu njëkk ya noo ci duggee woon baax na ñoom nan xam ni porteur de voix nga nan xam ni da ngay def lii nan xam ni da ngay def lii comprendre nga mais en tant que artiste nag boo xamante ni yow réew mee la ñor wax dëgg yàlla da ngay ñëw ànd ak ki nga xamante ni réew mee ko ñor te Ousmane Sonko la réew mi ñor waaw. mais lan ngay wax yéen ci patriote yi doon wax naan projet bi da leen a nax ñoom daanaka gisatuñu li ñu xam. kan si xaddina noo dét xam nga gars yi dañuy jaawale bàyyi ak mer bàyyi ak mer du benn Ousmane Sonko mindeef ci réew mii mënu koo bëgg bàyyi ko mënu koo jàpp bàyyi ko di nga mer nag ndax des fois nga gis ku nekkoon fii def mbaaram di daan dooleem bëgg ci dimbali ndeyam ak baayam ñu dindi ko ci léegi dindi bi ñu ko ci dindi moom mën na ko frustré mu jàpp ni moom daa war a mer te xamul ni moom la ñuy defaral comprendre nga léegi nag nit ñi dañuy jaawale ku bàyyi ak ku mer Pastef patriote yi amul kenn ku ci jàppoon bàyyi lu garaaw laa lay wax nii amul kenn ku ci jàppoon bàyyi parce que boo jàppee bàyyi rek parce que yow li nga jàppoon du dëgg ci yow ñun ñëpp ñun ñu fi teew ku ci nekk ku la ni amul lu la métti waxoo dëgg man am naa lu ma métti de am naa lu ma métti de mais li ma métti man dama ko war a jiiñ président Diomaye dama ko war a jiiñ Ousmane Sonko non ñi fi jóge ñoo ma ko teg ñii dañoo ñëw pour teggil ma ko kon damay ànd ak ñoom déggoo wax ji man Sénégal dafa tolloon foo xam ni fi mu toll nii bu fekkoon yàlla dafa dogal yàlla tere man may añee ngooñ di ko añee dama koy sante yàlla xam ni ñii di ñëw dañoo bëgg man ma añee perfumé parce que ñi fi jóge ñoom ñoo ñu teg ñun ñuy añee ñax kii fi ñëw nag dafa ñëw pour defar réew mi di jàllale wàlle benn message bu ndaw ci ministre de la culture Jeux olympiques yi ñu ngi ñëw 2026 incha allah rabbi journaliste yi lii nag bëggoon naa ngeen jëlal ma ko lay war a sóoli daggal ma ko parce que nag cri du cœur bu ma ñor la man xeexuma ci projet bi pour ñu jox ma poste mënumaa doon ministre mënumaa doon député ndax jàng bi mayewu ko xam naa ni président taxul may wax premier ministre taxul may wax ministre taxul may wax mënumaa doon yooyu yëpp simbakat laa te je suis fier d'être simbakat gi ma doon dem naa ci fu ne ci àdduna bi yóbbu naa drapeau Sénégal fu ne ndax simb si may def mais nag comme que Jeux olympiques yi ñu ngi ñëw te simb nag ñun ñoo ko moom suñu aad la suñu cosaan la amul fenn fu mu am ci àdduna bi Jeux olympiques yi ngi ñëw nan ñu ci boole ñun tamit ñu wane suñu bopp wane suñu culture su ko defee Sénégal jëm kanam loolu maa ngi koy lancé ministre de la culture mi nga xamante ni yàlla dogal na jàpp naa ni moom bu gisee sama message bi dina ci jàpp ministre de la culture Amadou Ba Pastef ak suñu basketteur bi nu mu tudd Khoureychi Thiam waaw patriote tamit bëgg naa ngeen dimbali ma lii ñoom ñu jot ci di leen sant nag di leen gërëm. balaa ñoo dem ñu gis kii stade bi nga bokk ñu sa patron bi Wally Seck fan yii passé ñu convoqué woon affaire de Sentif nga ànd ak moom nekk patriote en même temps lan nga wax si loolu ban jàng. waaw mais dara yoon a ko soxla woon. ba ko yoon soxlaa dem na wuy ji yoon wax na ko yoon nekkaat na ci yoonam du tee ba léegi ñu nekk ci yoon déedéet du question Faramareen ak ñàkk Faramareen yi ñooy patriote yi ñooy Faramareen yi patriote yi ñooy Faramareen yi parce que sotti ceg def ci la man lan la ak lan jeex na kon man rek exemple la man rek exemple la fii laay fanaan tey incha allahu rabi parce que damay bañ yàqkat yi ñëw di fi jéem a suy dara balaa kenn di fi ñëw di fi suy dara di ma fekk suyaale ma ko sama kaw incha allah rabi waaye mais loolu fii Ousmane Sonko si foofu ñàkk na ko ba pare Ousmane Sonko xam nga le 8 bi ñu jàpp nga yaakaar ni hasard la léegi après ma dee leen ko. mais ñee tamit ñee opposant bi tamit jàpp le 8. waaw ñoom nag ci sunu le 8. waaw lañ jël jàpp ni date wi seen data. te xamuñu le 8 date woowu sunu data du seen naw date boo jëlee datu jàmbur nag bëgg koo def saw date da ngay sonn rek te xam ni du saw date le 8 fii la incha allah rabbi fii nii non sérieusement nag blague à part wax dëgg yàlla opposition bi wax dëgg yàlla bu fekkee dëgg rek la ñuy wax nee naa la Ousmane Sonko jamono ji ñu toll man maay opposition te fii laay ñëw opposition amul Sénégal ay yàqkat ñuy wàcc di lekkaat ñoo xamante ni liñ bañoon démb lan daganal tey dafa am loo xam ne jëfu mbaam la te jëfu mbaam nag boo dee nit yow doo ànd ak moom man damaa yërëm gentleman yi góor yàlla yi nga xamante ni neenan dañuy topp waa boor bee même bu fekkee dañ laa woo ne la am pancarte bi jox la 5000 francs
te fekk yow Sonko nga gëm loolu boo ko defee defet la nit da ngay digne il faut être digne voilà il faut être digne comprendre nga waa côté bi ñoom xam nañ ni danoo def contre rek mais wax dëgg yàlla ki yàlla àndal ki jeunesse bi àndal ki Sénégal bëgg fii la woote waaw incha allah rabbi ñu ngi leen di yéen tamit ñu ngi leen di sant di leen gërëm parce que nag yéen journalistes yi yéen il faut ñu sant leen yéen caméraman yi te ngeen xam ne nag Ousmane Sonko yéen lay geeral parce que yéen seen patron de presse yi ñu ngi leen di bëgg a rey fi mu toll da ngeen a dox ba tas amu leen waruwaay amu leen dara téye ay caméra yoru leen dërëm ñoom ñuy gaare ay oto yu rafet te bu kaas jotee ñoom ñooy taxaw di kaas di jéem a contre nguur gi te buñ waxantee dëgg yéen Sappo yéen ay journalistes yu mag yi kon yéen a war a gaare 4x4 mais ñoom ñooy gaare 4x4 luñ leen war a jox ñoom ñu lekk ko ba pare di sonal nit ñi di siyaare ñëpp di leen ñaanal jàmm yàlla ngeen am ay waruwaay ah di leen kaasal seen bopp yéen tamit di leen def ay vidéo di kaasal seen bopp parce que yéen seen patron yi dañ leen nax